asalaamualeykum wa rahmatullah dama bëgg ngeen déglu bu baax a baax li ministre du commerce wax. xam nga Sénégal du dëkk bu yomb waxee ndax li ñuy wax toujours dëkk bu niveau illittératie bi kawee rek day créer polémique. xam nga nag boo nee ñàkk jàng ñu bari dañ koy jàngee jàng tubaab wala leneen déedéet. xam nga àdduna sax ndeysaan dox àdduna ni muy doxee sax jàngat la le ministre du commerce boo ko dégloo lim lay wax moom dafa dem exactement ak projet bi. xam nga projet bi dafa projeté diggante léegi ak 2050 li war a xew. donc ministre bi il ne parle pas du présent mais plutôt du futur maanaam li nga xam ne moom la bëgg mu am au fur et à mesure que Sénégal di développé wu. parce que nag gars yi nañu yeewu tuuti amul benn dëkk ci àdduna bi buy développé wu te fekk moom développé wul industrie maanaam defarul ay yëfu boppam. Sénégal lu dul ñaw tey mën naa ne amul dara loo xam ne dañ ko fay def lu dul ñaw sénégalais mën naa ñaw wala peut-être mu togg lii wala mu togg la lee wala mu jaay loolu rek la sénégalais di def. et pourtant ñun li ñu xamul mooy tey am nañu produit yu bari bàyyil xel rek par exemple nga jël gerte dem ci àll bi jëmbat ko bay ko góob ko indi ci kër gi moo gën a jafe nga jël ko nga transformé ko. xam nga transformation moo gën a yomb mbay. léegi tey ñun Sénégal ñun mentalité esclavage bi la ñu yor dañuy bëgg a defar dañuy dem defi li jafe yépp après ñu jël ko ñu transporter ko tubaab yi seen dëkk ñoom ñu jël benn temps bu ndaw jël suñu lu baax li yépp transformé waat ko ñëw jaayaat ñu ko à 4 fois 5 fois 6 fois voire 10 fois le prix. te est-ce que xam ngeen ne lu mel ni coton par exemple coton rek ma jox leen exemple bi sous-vêtements yi ñuy sol te bépp doomu aadama di ci sol te Sénégal ngeen koo bëgg man ndax da ngay jékki-jékki rek toog fii ku nekk Sénégal ne la xam nga man lu ma bëgg ay t-shirt yu weex rek laa bëgg nga yóbbante ma mais t-shirt yu weex yooyu coton moo koy defar te pourtant de coton ñun ñoo ko gën a mën a béy ci àdduna bi ñun mën nañoo béy coton. donc lan moo waral ñun ñuy béy ba pare di jël li ñu béy di ko yóbbu bitim réew ñoom ñu jël ko transformé ko indi ko jaayaat ñu ko fois 10 fois maanaam ñun dañuy dem ci àll bi dem ci naaj bi dem ci taw bi dem ci jafe-jafe yi sonn béy góob yépp ba dara desatul li yomb. xoolal nal gerte ni mu yombee man ngaa toog sa table bi teg fi machine bu ndaw mu nalal la gerte bi yépp nga am 10 000 20 000 litres de diwlin. mais loolu lañu gouvernement Sénégal bi bëggal président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nii ñu bari ci ñoom nag di ay kàngam parce que le ministre du commerce par exemple man nit la koo xam ne topp naa tuuti parcours am pour xam mais MIT sax jàng na fi. MIT is Massachusetts Institute of Technology ñi xamul luy MIT c'est parmi les 5 top universités du monde dem leen ngeen dem tàppe ko. MIT is Massachusetts Institute of Technology maanaam ci numéro 1 université la ci Amérique kooku boroom xam-xam la. am na lu bare ay scientiste ak yeneen nit kàngam ñooy génnee ci université boobu donc kooku xam na lim leen di wax. ma ñëw rek ci njaayum fëgg jaay bi maanaam xaw ma supprimer fëgg jaay lu tax Sénégalais li ngeen dégg yépp fëgg jaay bi rek moo leen ci intéressé te fëgg jaay bi sax comme ni ma leen ko waxee encore bañ a déglu la rek moom li muy wax mi ngi lay wax dans le futur yéene na Sénégal xanaa ñu mën a defar suñu yëfu bopp. peut-être di nga am comme Amérique di nga am lu tudd ay thrift shop. thrift shop mooy maanaam ay yére yoo xam ne nit moo ko bëggatul mu mayee ko nga jaayaat ko pour keneen koo xam ne moom is more affordable kooku jënd ko mais waxul quand même ñi am tuuti xel pour ne fëgg jaay automatiquement suba lay arrêté déedéet. au fur et à mesure ñuy dem yéen ñaan ngeen yàlla fukki at ci kanam ñuy jaay fëgg jaay Sénégal ba léegi loolu mooy kay gouvernement bu bees bi fayir nañ seen mission. ndax fukki at ci kanam ci Sénégal man séntu ma fa ay fëgg jaay li ma fay séntu mooy boutique yu luxe donte yëre yi yenn yi njëg li dina yomb yenn yi njëg yi cher mais day doon ay yëre yu bees. am na Amérique fii man nga dem ay Conway
mën nga dem ay JC Penney mën nga dem ay store yoo xam ne ay yëre yu rafet la ñuy jaay mais prix bu moins cher Target ak feneen donc dama ne bàyyi leen xel toujours nit ki li muy wax plutôt que ngeen di analyser li muy wax ngeen koy jël def ko lu leen neex dawal parce que ministre bi li mu wax ku ko déglu borom xel bu ko déglu di nga xam ne li mu wax moo ne cocc nañu dem ñu déglandoo ministre bi ay ca bismillah